babu mbaaxe kenn gënu la yal na sa dige Tuubaa dem job Cheikh Yunus mu toog bari ñaan bal ba tàkk na dina jam ak man yel teraanga kay daju na waaw yal na sa dige Tuubaa dem jobo dem jobo moo daan digle naan jànge ñule ngeen gese lii la daan digle mosuñu nax billahi bàyyi Sëriñ Ablaay Dem amul morom Yunus gëme maam ja te fonke ko Cheikh na Tijaan Yunus gëme maam ja la Cerno Yunus na Cheikh ma teg la ci yoonu diine waaw waaw tànnal kala doy bu leen xel ñaar bu leen juum ne kala doy ñun Yunus sanu doy ci diine tànnal kala doy bu leen xel ñaar bu leen juum ku nekk kala doy ñun de Yunus sanu doy ci diine Cerno Yunus ñu weex a ngi ran ñu ñuul a ngi ran ci sa maas waaw dem jobo jogo fi nga toog danga jëfe mbaaxi diine Alaaji Yunus dem neena yerul yaatu jàng Seydil Haaji Yunus Dem lii la waxta ko na toroxlo te góorgóorlu muñ ku def nag ndigal ya ba Yunus ngëp na la waaye ku bañ nuur ca moy ga bugal mooy sa bay salaatul fatiha la daan liggéey moom Cerno Yunus waaw waaw waaye Ablaay Dem foo ko mosan fekk mu toog ma nga jublu penku waaw te kur samba sëgg nga foog ne kii sax day julli walaay ngir yëg bi mu yëg boromam cofeelam ci Cheikhuna Tijaani waaw waaw moo tax foo ko di mosaan di soxla mu ne la fatiha salaatul fatiha la ilaha illallah waaw ay ma bàkk mbër mu mag mi lool te mooy Kamal mooy bàyyi Serigne Ousmane Dem jobo miskin yaa ngi koy jooyo bayo yaa ngi jooy Serigne Aminata Ñang jant ngene ba neena mariix ku jooy it gis lu ko jar Alaaji Yunus Dem yow yaay xutbu yow yaa di xawsu yow yaay ki ñu doy yaa di géej Mbambulaan ak sax xaxula jeex ñoo ngi dëtëm bay Coroxaan dem jobo amoon moom Alaaji Yunus dem jobo ni yaa baama dem yaa sellal sunna yaay doonay lay lala Alaaji Yunus dem jobo ni yaa baama dem yaa sellal sunna yaay doonay lay lala Alaaji Yunus dem jobo ni yaa baama dem yaa sellal sunna yaay doonay Alaaji Yunus dem jobo sellal ni yaa baama dem yaa sellal sunna yaay doonay dem jobo yeksi gisul fi sakama dem yaa sellal sunna yaay doonay Alaaji Yunus dem jobo ni yaa baama dem yaa sellal sunna yaay doonay dekkal na daara jàngootam jàngale jomaatam gënu doful moo ngi rey Alaaji Yunus dem jobo ni yaa baama dem yaa sellal sunna yaay doonay mboolem ñu jiitu way way
amila may woyal amee sellal sunna waaw waaw Aminata ñang dundal tewer yaa sopp ya Soxna Aysa ba xade sondal sunna Aminata ñang dam yaa sellal sunna yaay do day rasulullah Ami soppe Yunus amee sellal sunna mooy doon ay rasulullah Soxna Aysatu Jallo ak sellal sunna yaay doon ay rasulullah Faatu sama doom la mooy Mamaalik mooy ki may wayal mooy doon ay rasulullah Mamaalik waaw dem yaa sellal sunna yaay doon ay rasulullah Mamaalik yaay ki may wayal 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 yaay doon ay si nekk sa tur ak sa sant di jéggalu si kàddu yi ndax xalaatuñ ko woon yaakaaruñ ko woon te indiwuñu ñëw ñu fi ngir jël kàddu dañoo ñëw ngir taataan ak ngir jokk mbokk ak ngir dox ndaw bay jiital si nuyoo bi suñu kilifa Ablaye Diop suñu papa suñu Abou Diop ak ñu fekk ñëpp ñu xam ak ñi xamul ñu miin ak ñu miinul góor ak jigéen comme ni ma ko waxee rek kàddu yi yaakaaruñ ko woon tey mënoon a ñàkk waaye nee nañ ndigal du lore di sagal tamit di ndokkale borom daayira bi mi xarit Dumbaya dëgg la miinuñu fi tamit ñu bari ci jigéen ñi waaye man maay Mouhamed Niang di doomu Youssou Niang mi ngeen xam ci jawriñu daayira bi nag dëgg la ci tànk bariwu fi léegi mënoon nañoo wax ne du yoon ñu fi wutee waaye tënk-tënku jamono waaye ku ne xam ne lu rëcc lu ne morom li lay fekk kon ñun fii mooy suñu kër fii mooy suñu bërëb fii mooy suñu naanuwaay ñoo bokk jokkuwaay ñoo bokk wasiila mi si Amadou Tidiane Deme Ndiaye Kounda góor bu baax googu nga xam ne sànq rek laay wax fii si turandoo ala Yunus bii toog maanaam ko ku mel ni Thierno Amadou Tidiane Sénégal yàlla moo ñu natt du si Ndiaye Kounda kese Sénégal su bopp la yàlla nattoo loolu mi natt woo xam ne du fi yàgg la te du fi gaaw a jur mooy ñun fekk nit mu ngi dund duñu xam maqaamam duñu xam tolluwaayam duñu xam dayoom ma koy wax loolu ne ko Thierno Amadou Tidiane si gaa yooyu la bokk ndax li tax mu wax loolu mën naa kaa layal ay lay yu wér déglu ndax waliyu suñ borom daf ko tegal boppam si kaw suuf ne képp koo xam ne noonoo nga sama waliyu mel na ni mën nga noonoo manaa daal yi waliyan faqad aazantani bil harb yamul sax si ne mën nga noonoo waaye daf ne ku noonoo sama waliyu mën nga déclarer guerre waliyu nag buñ koy wax dafa am ay maqaama am ay tolluwaay ndax am na waliyu Moustapha am waliyu Moustapha tey booy wax waliyu mën nga wax ne kon ñaari façon waliyu mu am waliyu Moustapha ak waliyu Moustapha waliyu Moustapha nag buñ koy wax xanaa ñu gën a gaaw rek xëy na comme kàddu gi xas nañ ko ba jël rek booy dugg si bërëb sa doo ko tey waliyu Moustapha waliyu Moustapha boo koy wax si olof dang naan mooy waliyu biñ tànnal bopp buñ tànn suñu borom bu ko neexee mu toog comme toog si arasam kursiyam si saison wa comme niñ koy waxee xool diw ba nekk si baar ba mu tànn ko def ko waliyu kooku la ñuy wax waliyu Moustapha
xoolu ne kii day naan xoolu ne kii day def lenn moom moo koy tànn fa mu toog rek ne kii seppi naa ko si jaami bis ni ko tey def naa ko si sama gaañu baax dañuy xëy gis mu soppeeku tey bëri na exemple yi si mën a cité xanaa si tënk rek dégg nga bu ñaareel bi mooy walil mujtaba mooy wali bi nga xam ne kooku juddu na fi mu war a juddoo am ay wayjur yu baax comme tey mën nga wax ne mën nga cité ne Thierno Amadou Tidiane si wàllu woowu koo xam ne judd na si ay kilifa ay waliyu ñu jàngal ko def si moom xam-xam def si moom yar waaye moom yamul si loolu fu mu toll mii tudd yàlla di siikar di jéem a nandal jëmmam ji yàlla ba mujj yàlla nangu lam doon sàkku si ngir mu nekk waayam mu def ko waayam mu tànnal ko boppam kooku mooy walil Mustafa walil Mujtaba kon ñaari wali yooyu moo am wali boo xam suñu borom moo jékki-jékki tànn ko jaamul yàlla deful dara mu xëy tànn ko ak koo xam dafa jaamu yàlla di góorgóorlu di jéem a sàmm wante di jéem a moytu li ñuy tere di def li ñuy digle ba suñu borom tànnal ko boppam kooku mooy walil Mujtaba kon ñaar ñooñu boo leen jëlee ba tey danga naan si ñooñu am na koo xam ne man yaarifu nafsahu la am man laa yaarifu nafsahu am man yaarifa naasa bi annahu waliyu maanaam koo xam ne moom si jëm boppam xamul ne waliyu la waaw te kooku xamul ne waliyu la te dañuy faral di wax ne si arab ñu ne al martabatu laa yubla mooy maqaama moom du baax kooku mën nga di foo ak moom sax di yëg di sa loxo di ko dóor sax par yàlla natt la ndax martaba moom xamul caaxaan xamul kaf mën nga foo ak moom ngir doomi bàjjan doomi nijaay martaba bi moom gaañ dañ siy nekk li sax dégg naa si ñeen xaw ma ne dëgg la wala lu dëgg waaye dégg naa ko fot naa ko si nopp ñu ne ku mel ni maam Thierno dem bu Njaay Kounda ba muy jàng nekk xale sëriñ yëpp daara yëpp woon na loxoom di ko dóor balaa mi yegg si moom loxoom dam kooku ba tey mooy wali bi nga xam ne moom xamul si jëm boppam maam mën na nekk tout tànk maam comme bu dee wali Moustapha la boo xam suñu borom moo ko tànn mën na nekk tout tànk bu ndaw suñu borom tànn fekk def na ko wali bu yàgg moom boobu xamu ko nit ñi xamuñu parce que tout tànk la léeg-léeg nga gis xale bu ndaw fu mu toll di gis yoo xam ne day dem sax si yenn borom xam-xam yi ñu wàññi ay degré kooku wali la boo xam ne moom xamul ne wali nit ñi xamuñu parce que moom tout tànk la wala xëy na sax mën na dem ba nekk mag mais doxewu am koo xam ne moom nit ñi xam nañ ne wali yu la kooku dana neex a moytu nit ñi xam na ne wali moom xam na ne wali yu la kooku dana neex a moytu am koo xam ne nag moom si jëm boppam xam na ne wali yu la waaye nit ñi xamuñu kon su may li tax may leeral ni mooy dayoo ñu xam maam tey ki am ki yàlla jox Njaay Kounda comme mu ngi fi ñu gën a yokk pas-pas bi gën a yokk aqida bi gën a dëgëral suñu pas-pas ci moom ndax ku neex àndal la wax dëgg yàlla ndax sonalul kenn loolu moom ñëpp xam ne jarul wax sax kon kooku wali bu mel noonu boo ko amee nga xam ne adduna bi yëpp moom la ñuy wër moom ma nga toog fu mu toog ak i mbóotam kooku bu ñu yàlla boolee dagale ñu si kon war nañu gën a yokk taxawaayu gën a jàppante ku mel ni Xadim yi li ñu yàlla xamalee yàlla dafa def ma jugoon di dem ci seeti sëñ bi ba ma jugee di seeti sëñ bi tombeek moom tam mu ñëw foofu di seeti sëñ bi ñu toog ci benn salle bi mu wax ay projet li nga xam ne moom moo ko fa andi ba mu ko waxee kat maam mu tuuse ma lool maam ma xam ne lii dëgg-dëgg taalibe bu wér la wér la moo tax ba moo yëgalee daayira ma ne loo mën a def damay ñëw mu wax ma taxawaay yi nga xam ne moom la am ak yéene yi nga xam ne moom la am Njaay Kounda kon comme gars yi fii ñi bi sori na ñu bañ a guddal balaa ñuy xuusaat si leneen loo xam ne mën a ñàkk ñu yeggale ñii nuyu ñëpp di jéggalu si kàddu yi lu si rafet si suñu borom la lu si dëng si suñu gàttu xam-xam la ak suñu ñàkk fasaa in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah assalaamu aleykum wa rahmatullah daa wax dëgg yàlla moom moo ñu nàmpatal ci li nekk ñu koy sant ci loolu ñu gërëm nag ñu dina di jàmm ndax dañuy jotoon si kilifa daayira bi 22 wala 21 nit ko nekk dañ leen jeew loolu lañu ko donc buñ ko passé rek mën na am wax dëgg yàlla doyo bi ci waxtaanam nag dama noonu sax bu ma Ablaye joxee kàddu dama ko daan am mel ne ñu fi dañ ko jox bu waxtaanee te jox doy na
waaye doyloo nañ ko ci lépp macha allah tabarakallah yal na yàlla yokk fan ak yéen ko defee ñu ngi sant soxna Xadi wax dëgg yàlla rafetlu nañ taxawaay ndax doomu aadama moom lii rek booy dox yitte wane ne yaa ngi dox yitte jaadu na nga andi li nga doon dox si say dëkkandoo ñu xam ne yow bii nga doon doxoo ci caaxaan doxoo ci boosa ci farata ak sunna rek loolu mooy nit bu ko defee ñu ngi ci ñaax yéen ñëpp ngeen topp ci tànkam topp ci tànk Aminata Mane ni wax dëgg yàlla mu woon yoon yi ñu jàpp moom fa tabaarakallah yoonu siraatal mustaqiim di leen ñaan bu leen wàcc yoon woowu ngeen continuer ko bu ko defee maa ngi koy jottali nuyoo Cheikh Abdallah dem doona Xadi nee na xat moo tax gis loo waaye xolam ak xelam yëpp mi ngi fi ak Cheikh Ahmada Tidiane dem woo nañ ma ne naa lay jottali seen nuyoo ak seen bëggoon a teew fii waaye comme ñun teewoon nañ leen fi rek mel na ni ñoom ñu ngi fi bu ko defee ñu ngi lay ñaanal tiraange ji fi dafit yal na yàlla wuutal si yal na wërsëg ñu yokk malgré que nag tegul la ko nag waaye nag tiraanga du tuuti te gis nañ ko ak mboolem ko ci teew it sa yëgee ak mboolem foo jógee tànk yi yal na yàlla def ko tànk yi tànk tiyaab ba dal ko ci niiru yërmande ba sotti ñu ko ñu ñëpp jot tabarakallah wax ji du gudd heure bi jot na si Abdallah kon fexeel def fexe dox si ñaan te yeewee te ñu jàppale daw si wax dëgg yàlla ci mébétam ndax ku defee kat yombul surtout jigéen bu ko mébétee ñu yomb waaye nag sonn nañ seen waxtaan sànq ci salle bi ndax am na luñ ci dégg am na luñ ci sëriñ wax am na luñ ci dégg booy kii nag procès nag balaa dégg naa ñu ne ko da ngay ubbi groupe WhatsApp jaadu na waaye sama xalaat bu gàtt toogal ak borom xam-xam ci néeg waxtaan ba lépp tënk lépp nga doog ubbi groupe WhatsApp parce que boo ko ubbee noonu te yooyu tënku pëcc ko lay indil maa ngi jégalu nag ci xalaat rek laa am nag parce que lu baax lu nekk boo koy dóor moom laaj na boo ci amee xalaat nga wax groupe WhatsApp moom baax mais tëjoo ak ay borom xam-xam ci nga yaakaar xelab lépp mu waxtaan ci ak ñoom boo tënkee lépp parce que lépp mat nga ubbi sa groupe WhatsApp boobu di nga xam lan nga ciy def ak ñan nga ciy boole yal na yàlla yeggal ko nga ko sa njot yal na yàlla yeggal ko ak ñu jàll ba ko ca dem wala ci Ahmad Tidiane dem asalaamaaleykum wa rahmatullah. Macha Allah.